Rewmi 24 TV. jërë ngeen jëf ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di xew foofa ci aéroport international Blaise Diagne ci nguurug Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu natango yi source a ñoom ñoo ko daal di biral boobu les personnel bu aéroport international bu Blaise Diagne daal di dépassé rek lim bi nga xamante ne rek moom moo fa nekkoon ay agent nag seen lim toll woon nañ ci juróom-ñett fukk ak juróom-benn ci atum 2017 waaye ginnaaw bu ñu gisee rek lancement activité yi nga xamante ne rek kii di Doudou Ka doon na ko amal lu toll ci 380 personnes rek ñoom ñoo fay xëy mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar waaye nag li ci gën a yéeme ginnaaw bu fa Abdoulaye Dièye nekkee woon nag seen lim toll woon na ci 1050 mu nekk nag mbir moo xamante ne rek directeur exécutif ci seen jëmmi bopp rek daal dinay yokku jógee ko ci 20 ci nguuru kii di Macky Sall te Doudou Ka nekkoon ca daal di dem ci 30 ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Dièye ñoom directeur exécutif yeeg kenn ku ci nekk rek bénéficié wu nga ak oto boo xamante ne rek ci xayma ma ngay jar fukki millions ak juróom-ñaar jàpp fanweeri millions de francs CFA mu nekk nag coût boo xamante ne rek 70% yëpp nag aéroport international Blaise Diagne moom moo jël charge ba ci wàllum carburant rek directeur bu ci nekk rek doon na jot centaine litre weer bu dee bu nekkee nag chef service yi ñoom nag ñu ngi doon jot 150 litres rek weer bu dee kii di Cheikh Bamba Dièye nag fas na yéene rek wàññi li nga xamante ne rek moom mooy carburant bi ñu leen doon jox daal di ko indi rek ci 100 litres ci responsable bu nekk bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci musiba ba kumba bi nga xamante ne daal dinay am rek ci autoroute bi accident bu métti rek moom moo daal di am ñaari chauffeur yi nag teg nañ leen loxo waaye bu ñu muytulee rek dinañu téye nag seen i permis boobu les bilan accident mu ngi daal di am ci week-end bi ci autoroute fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu jam ñaajo fukk ak benn ci doomu aadama rek daal dinañ ciy jëlee ay gaañu yu métti ñett nag ñu daal di leen évacuer ñu leen évacuer du sapeur pompier bu ñu sukkandikoo rek ci témoignage yi nga xamante ne daal dinañu koy jot ñoom victime yooyu yëpp ci ñaari kaar Njaga Njaay lañu nekkoon ginnaaw rek biñ ne dañ doon jàkkalante nag li nga xamante ne rek moom mooy course ngir jël nag ay client yi toogoon nag ca wet ga ak seen bagage ñoom ñëpp nag buñ leen arrêté ñoom ñaari chauffeur yooyu ba mettre leen garde à vue lañ leen di toppee rek mooy jéem may faat bakkan mbir mu nu mel nag ñoom ñaari chauffeur yooyu yëpp ginnaaw bu ñu jëlee rek li nga xamante ne rek moom mooy seenu permis ci diir bu gàtt rek li waral boobu lay jël nag du leen rek lu dul autorité ci jëmi boppam ñoom ñoo daal di jébbal nag seeni permis ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor boobu lay commission bu fekkee ne rek recommandation yi nga xamante ne daal moom la ministre bi santaane rek bu ñu muytulee dinañ leen sanctionné boo xamante ne bu sévère lay doon ginnaaw bu ñu gisee ne rek reewande dëgg rek la ñuy def nag ci yoon yi ñoom ñaari transporteurs yi nga xamante ne rek jamono ji nag bu ñu muytulee rek dootuñu téye li nga xamante ne rek moom mooy baaru oto di dawal fii ci réew bu Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw